أهلا رمضان أهلا، شهر الله شهر الخير، شهر القرآن شهر النار في مغلوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دقل وقتان نوني ساكو يوم nga julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bala nga wéyal donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi waxoon nañ ci waxtaan wi jàll ne koor mooy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jaxasoo ànd ak yéene njëkk fajar di jot, ba indi woon ci sax waxi lenn ci borom xam-xam yi ku ci mel ni ibnu Qudaama ak ibnu Rushdi. Sëriñ Tuubaa nag da ca yokk dara, nee na koor tënkuwut ci loolu rekk ngir am ci payu yàlla. mooy li mu wax ci Masaalikul Jinaan: thumma siyaamu fantabih lam yanxasir fi adami al akli faqad laa taghtarir. ndax nee na fa rubba saa'imin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa. mu ne bari waana kuy woorandoo ak nit ñi di def li ñuy def te du ca amee lu dul coon ak xiif, maanaam du ca am pay bu yàlla. loolu di pertement bu rëy, di lu mat a bàyyi xel. bëccëgu lëm lekkoo naanu di yaakaar payu yàlla ba dajeeg moom mu ne la na nga ko doon defee du ne, kon kenn du la ci fay. jar na bàyyi xel loolu. lu waral loolu? Sëriñ Tuubaa nee na fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. mu ne koor dëgg mooy bu bàyyee lekk bàyyi naan bàyyi jaxasoo danga cee dolli sa cër yépp nga sàmm leen ba duñu def dara lu yàlla gërëm. mu ne maanaam amsik an nawari lil xaraami wal mashi wa sam'i ma al kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin wa lima. mu ne sa bët yi bu ci xool dara lu xaram, sa tànk yi bu ci dox jëm ci dara lu xaram, sa nopp yi bu ci déglu dara lu xaram, sa làmmiñ wi bu ci wax dara lu xaram, sa xel mi sax bu ci di xalaat dara lu bon. ni nga bàyyee lekk ak naan noonu ngay moytu yooyu yépp. kon boo wooree waroo di seetaan yenn image yi. am na ci ñoo xam ne dañ naan dañuy rey koor di seetaan ay film, te film yi am na ci ay image yoo xam ne lislaam rafetlu ko. waroo di déglu tamit yenn wax yi, waroo di dem ci loo xam ne lislaam gërëmu ko, waroo di wax lu ñaaw walla ngay jëw. yooyu yépp day gàkkal sa koor. boo leen bàyyee nag di nga am koor gu rafet te sell. waaye nag nee na wala tukaththir as-suxuura wal futuur mumtali al batni fa tuxram al ujur. booy xëdd na nga lekk lu yem, booy dog na nga ci jël lu yem. bul feesal sa biir bu ne dadd. bu ko defee nag di nga am yool bu mat sëkk ci sa koor bi. ndax nee na wa kullu man amla'a batnahu ta'aam wa akthara ash-shurba alayhi wal manaam fa innahu ma'a al-bahiimati istawaa id faatahu xayrun kathiirun fatawaa. mu ne boo wooree ba ngoon dog jot nga lekk ba sa biir fees dal, nga teg ca naan gu bari,
dolli ca di nelaw rekk. nee na yàgg bàyyi may yéen a yam, ndax bàyyi may seen yitte mooy lekk naan nelaw rekk. nee na te bu boobaay yiw wu bari dina la rëcc, yiw wu bari dina la raw nga daldi alku nag. Sëriñ Tuubaa nee na wa ba'duhum yaakulu akla albaqari waqta futuurihi wa waqta saxari xataa yakuuna batnuhu thaqila jiddan fa saara qalbuhu mashgula an dikri rabbihi wa yaddaci siyaam wa huwa laa yaxwi fatilan fi lqiyaam. lenn ci nit ñi nee na bu dog jotee wala waxtu xëdd dañuy mel ne nag wuy lekk, ndax lañuy jël ca ñam wa day bari lool ba seen biir diis gann, ba mujj seen xol bi day jëm ci laneen lu dul fàttaliku seen boroom, te bu yowmal xiyaame duñu am fay ga gën a tuuti ci seen koor googee. mbokk yi kon ñu war a xam ne koor tàggatu la, da nga ciy tàggate sa bakkan, tàggat ci sa xol ci mën a muñ, tàggat ci say cër. li la ci yàlla sant lépp nag boo ko jëfee diiru weer wi yépp di nga mujj tàmm ko. lim la ci tere lépp boo ko bàyyee diiru weer wi yépp di nga mujj man koo muñ. boo wéyee ci noonu nag jëf lu baax da lay yomb, doo bëggatee def ab safaan, ba sa xol bi mujj set wecc, leeru yàlla man caa tabbi. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi bindeef sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin. رمضان ذاق قلبي وحب، رمضان ذاق قلبي وحب. أهلا رمضان أهلا، شهر الله شهر الخير، شهر القرآن شهر النار في مغلوب.